Assalamualaikum sama gaay bienvenue sur KMF Mobile fekkee yow yaa ngi soog seetaan suñu vidéo fii si KMF Mobile maa ngi lay demandé nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te partage ko ak say xarit pour di mën a jot suñuy vidéo bon tey damaa ñëwoon pour woon leen benn application bu intéressant application boo xam ne ab kaamil alxuraan la boo ko defee sa téléphone da ngay mën di jàng kaamil alxuraan facilement waaw be application bi nag bépp julli war na kaa mën a am ci téléphone am léegi application bi nag mu ngi disponible Play Store pour nga télécharger ko nag da ngay ñëw ni Play Store léegi boo ñëwee sa Play Store léegi nga ñëw fii sa barre de recherche boo ñëwee sa barre de recherche nga cliquer ko léegi nga bind Coran en français mu ngi nii Coran en français boo cliquer gisoo application mu ngi nii léegi lien bi naa ko def suufu description bi képp koo xam ne soxla nga ko rek boo demee di nga ko fekk léegi application boo ko téléchargé par daf lay defee ubbi nga utiliser application bu simple la amul kii léegi application boo ñëwee fii voilà gisoo kaamil bi yëpp mu ngi ci 114 saar yëpp ñu ngi ci kii bi ñu ngi ci kaamil bi léegi ñu ngi ci application bi léegi gisoo application boo ko fekkee tey jii caatam dañ kaa bay jaay mu ngi nii boo ko bëggee déglu tamit mën nga koo déglu parce que mu ngi nii boo xoolee MP bi fii boo cliquer MP bi déglu bismillahir rahmanir rahim boo xoolee ñu ngi ko bindaa alhamdulillahi rabbil alamin léegi boo bëggee jàll tamit da ngay ñëw ci côté bi nga bës ko pour déglu pour jàng beneen gisoo alif lam mim mu ngi nii nga cliquer alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi te application léegi tey ji fekkee maanaam comme bindi ni mel nii publicité bi mën nga koo def ba mu gën a dijji léegi pour loolu am nag da ngay ñëw ni si kër nii après gisoo bindi ñetti bindi fi ñu tegaloo nii nga gën kaa suum nga gën a suumaat mu gën a ñëw maanaam loo koy gën di suum muy gën di dijji pour ñi nga xam ne maanaam sewaay bi arrangé wu leen fekkee tam da nga bëgg maanaam lépp dañ da ngay ñëw fii nga cliquer ko lépp dañ voilà tey loolu nañ leen ni woon di leen wax nag ngeen abonné ci chaîne bi partager vidéo yi pour di jot suñu yeneen vidéo waaw ok ba beneen ci beneen vidéo bye